بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صلاة الجمعة، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحابه جمعة، ومن تبعهم بإحسان من رجال خشع. أما بعد، عباد الله، إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاصحوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وإذا وصلتم إلى المسجد فادخلوه لنعالكم خالعين، ودون أن تتخطوا رقاب المصلين، ولا تكونوا عند الخطبة قائلين، بل استقبلوا الإمام وأنصتوا لعلكم ترحمون. ولا تتركوا الهواتف توسوس المصلين، ولا تتركوا الأطفال داخل المسجد لاعبين صائحين، ولا ترتدوا بثياب فيها رسومات، ولا بأزياء فيها إعلانات، كي لا توسوسوا من وراءكم من الجماعات. ولا تصلوا خارج المسجد وفي المسجد مكان، ولا تجلسوا في بيوتكم إلى أن يفوت الأوان. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. أما بعد، عباد الله، فإن الله تعالى يحب أن نكون لأجله مجتمعين ولعبادته مصطفين، وأمرنا أن نكون في كل يوم لصلوات الخمس في الجماعة مصلين، وأن نجتمع في كل سنة لأداء الحج في الأراضي المقدسة طائفين راكعين. وفرض علينا صلاة الجمعة في كل أسبوع لكي ناتي إلى المسجد بالجموع ونؤدي الصلاة بالخشوع، ونترك وراءنا كل أنواع البيوع. وقال وهو أصدق القائلين: وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك خائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. وكان الرسول على الجمعة يحث المسلمين ويحذرهم من التخلف عنها في كل وقت وحين. وقال: ولقد هممت أن آمر بحطب فيحتطب، ثم آمر بالصلاة فيؤذن لها، ثم آمر رجلا فيؤم الناس، ثم أخالف إلى رجال فأحرق عليهم بيوتهم. متفق عليه. عباد الله، ولا تكونوا عن الجمعة متخلفين لأجل عروض تبعون أو لأجل مال عليه تحصل، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين. mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar ci bisu àjjuma bi, di jëmale suñu xutba tey ci am solo jullit àjjuma ak kii julli si àjjuma nu mu war a mel ak nu mu war a comporté wax. mu mel ni julli àjjuma suñu boroom tabaraka wa taala moo ko yoonal, moo ko farataal ci kaw jullit mu nekk, moo xam ne sarti julli wala ya tax nga war a julli àjjuma dajale ci yow. mu mel ni lii gën a doon jubluwaay julli àjjuma
daje gi jullit ñi dajaloo ci ay bis gu nekk ngir gisante nemmi konte kenn ku ne xam ci sa morom dara ñu ànd jaamu yàlla. loolu nag day mel ni suñu xoolee bu ñu ko defee ci ci bis bu set sax danañu ko def juróomi yoon bu dee ñi nga xam ne ñoo bokk benn quartier wala mel ni pénc bis bu set danañu daje juróomi yoon ci jàkka ji muy salaatul jamaa. bu ñu ko defee nag ba mat ay bis ñu daje maanaam waa dëkk bi yëpp daje ci penc mu mag mi loolu mooy jullit àjjuma. bu ñu toogaatee ab diir ba mat at réew yëpp daje ci benn béréb te mooy Makkatul Mukarrama. kon day mel ne daje jullit ñi loolu bokk na ci yi tax yoon mooy suñu borom tabaaraka wa taala di yoonal yu mel noonu nii. mu mel ni nag kon moom suñu borom bi mu ko yoonalee muy julli àjjuma am na saar woo xam ne sax noonu la tudd mooy suuratul jumaa wax na ci biir ne maanaam boo ngeen déggee ñu noddu lépp lu ngeen jàppoon bàyyi leen ko mooy xeeti commerce mooy xeeti contrat mooy xeeti jëflante lu mën a doon daal ngeen ko bàyyi te dem julli ci àjjuma. mu daan soññ moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullit ñi ci ñu bañ a sàggane teewe julli àjjuma. nee na léeg-léeg sax de léeg-léeg gaa ma bëgg wax ku dem taxani matt su ko defee bu taxanee matt ma bu ñëwee ma seet ku ma wuutu ci jumaa ja man ma dem nag ci kër yi ña nga xam ne dañoo nunguti julli si àjjuma bu ko defee ma lakk seeni kër ci seen kaw. xam nga ne kon loolu lu rëy la. kon suñu mbokk jullit yi nañu fexe ba ku ci amul ngànt lu wér ngay bañ di des ginnaaw di bañ a teewe julli àjjuma. rawatina nag ay yaxantu ay commerce wala mbiri àdduna wala looy dabu ci wërsëg tax nga bañ a julli ci àjjuma. ndax lépp loo xam ne yaa ngi koy wuti maanaam yàlla moo gën a gaaw ci jox la ko wala xayru raaziqiin bu wootee wóoru am lenn lu lay gàllankoor ba teelaa wuy ci ak wooteem ginnaaw loo bëgg ci moom moo la koy jox. kon yéen ñaan yàlla mu defal ñu tawfeex te sàmm ñu aar ñu def jàmm ci réew mi. mu mel ni ba tey ci wàllug loolu ñu doon wax léegi muy julli àjjuma ki ñëw bi agsi ci àjjuma ji ci julli ci jumaa ji kon buy dugg jumaa ji am na aw duggin woo ko war a dugge bi ci njëkk mooy da ngay wax bismillah bu ko defee sa tànkum ndeyjoor nga jiital ko mu njëkk a dugg yëpp dàll yoo xam ne yoroon nga ko wala ay kawas yoo xam ne am na ay taq-taq nga summi ko bu ko defee dugal ko fi nga xam ne fi lañ baaxoo teg dàll yi bu ko defee itam boo mënee bañ a bàyyi ba imaam bi xutba ngay doog a ñëw xanaa nga jiitoo ko tuuti ngir jéggat bi nga bañ ko def ci biir nit ñi bu ko defee bu imaam tàmbalee xutba itam nga ne tekk di ko déglu su fekkee yaa ngi ci sàppe su bokkut ak su njëkk si nga orienté wu muy wëlbatiku jàkkaarloog imaam bi di déglu li muy wax su fekkee ci sàppe su njëkk si la nag loolu léeg-léeg mën naa bañ a nekk lu ñuy sàpp ci ñooñu. képp koo xam ne yor nga portable wala loo xam ne luy jax-jaxal ñi ngay àndal di julli la soo ko mënee fay wala nga silencier ko wala nga bàyyi ko sax ci kër ga. koo ci xam ne it ànd nga ak ay gone nga fexe ba gone ya ngay àndal doon yoo xam ne ñu ràññee lañ xam war may julli ba duñ nekk di yóbbu ci jàkka ji ak yu mel noonu wala ñu di fo. su ko defee itam kii julli si mu moytu di sol ay yére yoo xam ne dafa am ay publicité yuñ ci bind wala ay photo wala yu mel noonu ndax loolu yow ki nga woon ginnaaw léeg-léeg loolu mën na koo fàbbi xelam ba mu nekk di ci xelam di ci dem kon loolu lépp ñu di ko bàyyi xel. koo ci xam ne it da nga jóge ci atelier boo mënee dem sa kër changer say yére sol yére yoo xam ne du tilim lool ngir bañ a lor ñu koy fekk ci jàkka ji yooyu yëpp daal baaxoon nañu di ci waxtaanante di ci fàttalante ak di ci soññante
yàlla nañu yàlla may jàmm te aar ñu sàmm ñu yokk wàcc jàmm ci réew mi te wàcc fi naataange may ñu nawet yu baax yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iri muslimin. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi allazi qaala fi muhkami tanzilihi la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi wa salaatu wa salaamu ala xayri man abdaahu aw yubdihi sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man yaqtafihi amma ba'du ayyuha nnaas fa inna allaha amara al-ibaada bi ibaadatihi muxlisiin wa qaala jalla min qaa'il wa maa umiruu illaa liya'budu llaha muxlisiina lahu ddiin wa amarahum an yu'adduu salawaati al-xamsi mujtami'iin wa qaala jalla sha'nuhu warka'uu ma'a raaki'iin wa bashara nabiyahu binuzuli fil jannati liman yaruuhuuna ilal masjidi wa ya'uduun wa wa'adahum bi ajrin gayri mamnuun fa salaatu ayyuhal ixwatu takunu akmala fil masjid wa qiila fil xabar laa salaata li jaaril masjidi illaa fil masjid wa qaala rasuulu sallallahu alayhi wa sallam alaykum bil jamaacati fa innamaa yakulu ziibu min al ganami al qaasiya fa salawaatul xams laa takmulu illaa fil masjidi ayyuhal jamaaca wa amma salaatul jumucati falaa tasixu illaa fil jaami maca al jamaaca wa la'ana rasuulu qawman kaanuu anil jumucati mutaxallifiin xataa hamma an yaxriqa buyuutahum ajmaciin aw xataa hamma an yuxarriqa buyuutahum ajmaciin wa fi lxadiis laqad hamamtu an aamura rajulan yusalli binnaasi summa axriqu calaa rijaalin yataxallafuuna an iljumucati buyuutahum rawaahu muslim wa qaala cheikhul xadiim fi tuuba waltusbitan fiihi jamaacatan tuqiim alsalawaati alxamsa da'ban yaa xakim rabbana ixfir lana wa li ixwaanina alladina sabaquuna bil iimaan wala tajcal fi quluubina gillan lilladina aamanuu rabbana innaka ra'uufun rahiim. bismillahi rahmaani rahiim. alhamdulillahi rabbil aalamiin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin amma ba'du ibadallah fa inna li kulli waxidin daar wa duyurullahi fi dunya thalaas alkaabatu alxaram wa qalbu almumin walmasjid wa qaala wa huwa asdaqu alqaa'iliin wa tahhir baytiya liltaa'ifina walcaakifin wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada wa fi lxadis maa wasi'ani ardi wala samaa'i walakin wasi'ani qalbu abdi almumin aw kama qaal wa xasa rasulu sallallahu alayhi wa sallam al-ibaada ala binaa'i almasjid liyarka'a fihi almusalli wa yasjud wa qaala sallallahu alayhi wa sallam man bana lillahi masjidan bana allahu lahu baytan fi ljanna wajtahidu fi binaa'i almasajid ayuha alixwan wa fi tashyidi almadaris lilulumi walquran wa addu salawati fi aljawaami'i kama amarakum arrahman innama yaamuru masajid allahi man amana billahi wal yawmil axiri wa lam yaxsha illa allaha fa asa ulaika an yakunu min almuhtadin jaalani llahu wa iyaakum min allazina qaala fihim in makkanahum aqaamu salata wa atawu zakata wa amaru bilmaarufi wa nahaw anil munkar yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaar
ci bisu ajjuma bi di leen ndokkeel ci jumaa ji nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha digle nañu taxawal ko fii ci université bi université Cheikhul Khadim di ndokkeel mboolem ñi nga xam ne ñoo ko doon taxaw di ko liggéey tàmbale ko ci sëriñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Abdul Hakim ak mboolem ñi mu àndaloon ñëpp di ko rafetlu di wax ne jàkka de moom suñu borom tabaraka wa taala da ko fonk lool ndax bi mu diglee julli dafa wax ne nañ koy defandoo ñun ñëpp ci wajafe ci jàkka ja war koo ma raakihin des ci dégg ne kon mbooloo bu ñuy julli mbooloo moo ñu war di julli ñi nga xam ne ñooy xëy ak a gont di dem ci jàkka ja nga xam ne farataal dem ci jàkka ja fonk ko di julli ajjuma yeeg julli mbooloo yëpp ci jàkka yi suñu borom wax na ci làmmiñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mu bégal leen ci nganale gu leen yàlla y waajalal ci àjjana kon ñu xam ne julli yow kenn boo ko defee joxe nga julli wàcc na la waaye nag julli gi gën a mat mooy nga def ko ànd ak mbooloo ma ba sax Yonent bi am na hadiis boo xam ne ñu ngi koy nettali di wax ne nee na koo xam ne dangaa sës ci jàkka ji ñuy julli nga bañ a jullee ci jàkka ji kooku amuloo julli loolu hadiis la boo xam ne des na koy nettali ci di ko jëlee ci moom loolu xaj na li muy wund rek mooy julli du mate fu dul ci jàkka ja loolu rek mooy maanaam waaye boo julliwoon sa kër du teewul am nga julli waaye nag julli gu mat dëgg ànd ak tiyaaba yooyu ñu ci diggee loolu nga def ko ci jàkka ja nag daraja yi ci lay gën a yokki ndax mooy ëpp julli kenn ñaar fukki daraja am na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di dénk ngeen di nekk ci mbooloo ndax tillkat bu duggee ci gétt xarama beru lay mën a fàdd waaye bu ñu àndee ñoom ñëpp du leen mën a daal di lor ndox waaye gàtt ba beru nag naka noonu kon saytaane kii beru lay gën a yàpp ci nekk ci mbooloo mi kon suñ ko doon tënk rek dañuy wax ne julli juróom yi maanaam ci jàkk lay gën a mate ci kenn ñu di ko julli par kenn waaye julli àjjuma nag mënta wéere fenn fu dul ci jumaa moom la ci jàkk julli àjjuma mënee su koy def kenn nga xam ne yow kenn nga beru julli mu wér de moom mbooloo sart la ca Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi daan rëbb di muulu ñi nga xam ne dañ daan bañ a julli si àjjuma ba sax benn bis nee na bëggoon na ma sama xel nekk ci ma bëgg a digal kenn mu dem wuti matt bu ko defee bu ñëwee ma digal koo xam ne day julli wutuma ci jàkka ja ma dem lakk kër ñi nga xam ne ñoom dañuy bañ di bañ a julli si àjjuma te amuñu ngànt Sëriñ Tuubaa fonkoon julli ci julli juróom lool waaye fonk itam julli àjjuma ak yëpp daan na ñaan ci xasida Matlabul Fawzayni wala tusbitan fiihi jamaatan tuqim as-salawaatil xamsa da'ban yaa hakim yi ñaan yàlla mu saxalal ko ci Tuubaa mbooloo moo xam ne dañuy saxal julli mbooloo jumaa ji bu àggee di ko fa def loolu itteem la woon kon mbokki jullit yi ñu xam ne àdduna ku fi nekk am nga kër boo xam ne ci ngay dëkk yàlla nag buñ ko doon askanal ay kër ci àdduna ñoo xam-xam yi dañuy wax ne ñetti kër la fi am bi ci njëkk mooy Kaaba ga bi ñaareel bi mooy jullit boo xam ne xolam laab na set na dëkkuwaayu yàlla bi ci dolli ko mooy jàkk yi nga xam ne moom lañ koy tabaxal di fi jaamu yàlla na hadiis bu wax ne suuf si suñ borom wax hadiisu xudsi la nee na suuf si da xajuma fi suuf si xajoowuma maanaam man xajuma ci suuf xajuma ci asamaan
waaye nag xolub jaam boo xam ne bu gëm la laabal ko ba mu set kooku xaj na fa. moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan soññee lool ci tabax jàkka joo xam ne nit ñi dañ fay dajaloo di fa julli. mu wax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku tabaxal yàlla jàkka yàlla dana la tabaxal am nekk ci àjjana. am na riwaayaat yu bari yu ko waxaat neneen ci donte sax jàkka jëlu tuuti la te yàlla dana ko tabaxal kër ci àjjana. kon mbokki jullit yi ñi nga xam ne yàlla baaxe na leen ñu man loolu yi nañu farlu ci di ko def tabax jàkk ci barab yaa nga xam ne maanaam aajo woon nañ ko fa ñu di leen ko defal. bu ko defee itam ñu farlu ci maanaam tabax ay daara yi jàng alxuraan ak daara yi jàng xam-xam ak daara yoo xam ne dañ fay jàng xam-xam yu amal njëriñ nit rek ñi nga xamee ne fii ci jaamia bi mu université bi loolu noonu la fi nekke ñu fi jàng alxuraan di fi jàng xam-xam am fii ay jaamukaayu yàlla muy jàkka ji. kon ñu góorgóorlu ci di julli juróom yi ak julli ajjuma yi ci jàkka ji jumaa ji ndax suñ boroom wax na ne jàkka ñi koy dundal koo gis kuy dundal jàkka xamal ne ku gëm yàlla. kon yàlla ñu yàlla def ñu bokk ci ñi nga xam ne wax na ci alquran ne in makkannaahum aqamu salaata wa atawu zakaata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar ñooñu nga xam ne bu ma leen demee ba defal leen ci kaw suuf ñu am kattan maanaam am doole lépp luy taxawal julli luy taxawal lislaam ci ay jaamu yàlla loola ñu itteewoo ko di ko def digle lu baax di tere lu bon di joxe asaka di digal ñu ko def yàlla ñu yàlla boole ci ñooñu yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin